faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. nañ ma ko def door nañ ma bopp fetal bi fii ni suma bopp bi door nañ ma façon door gaañ nañ ko si bopp si jar maa mun wax waaye nag nee naa leen rek l'histoire retiendra waaw man fu ma nekk ne gëm yàlla yaakaar yàlla wóolu yàlla te doylu ko yow li nga gis ni lii lu neewi nii mi ngi wàcc ba keroog wàntar boo ko gisee lii nii mënu ma la expliquer naka la waaye nee na boo nee door leen bor bi mu ne mu toj leen bu boobaa du mën a gis pour mën a ñëw si biir lépp lan la ñu wax waaw loolu moo waral lii lépp léegi bu may ñëw pour door rek nag man daal di sëgg la kii bi pétal bi daal di la beneen pétal bi kii ne bopp bi daal di laal fi ni beneen bi daal keneen ki daal di ma dóoraat bi ni ku ci yàlla moo nekk nu sonal waaye nag yàlla baax na man xam naa ne lii bu ne nii du yàgg mu jeex. jërëjëf grand ñu ngi kontaan ci yow naaj bi taal sama gaay jërëjëf waay ak sa amal jàmm ak sa waay jaajëf mais gars yi moom boo ñëwee tey dara de marché bi waaye déggoon naa gaay yi wax fële nii place Bambaya waaw loolu laa déggoon waaw man mi man dama demoon fële nii si dëj bi fële nii booy bi ah mooy booy bu ñu rey noonu waaw lan ni camara waaw voilà foofu laa demoon pour dem jaari ji après ma daal di ñëw ma doon romb noonu fi nii dama jëndoon ay boisson quoi ak ay ndox waaw déglu ko sama gaay yi nga xam ne ñun lañ jàppoon depuis vendredi léegi ñun démbal lañu libéré ay démbal 18 heures leer waaw lundi léegi mu amoon ñu ko des léegi comme ñun dañoo am solidarité seen léegi fa ñu yóbbu leen daal di naanaat ñu leen moom laa jógee may leen ok merci waay jërëjëf amal jàmm waay ak sa jaajëf waay akasa